Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla ngir dab seen bànneex. asalaamaaleykum mbokk yi benn waxtu mooy door a jóg sënkam ñëw yéen ci xibaar li ci gën a fa ci kàddu gi soldaar Serigne Mbaye Diakhaté bismillah ci xibaar yi. Écoutez Walfadjri FM 88. li gën a fa ci xibaar yi bokk na ci Dubaï porte à porte yi nga xam ne Sénégal dañ daan bàyyi ko fii ngir dem fële ci Dubaï ngir amal seen liggéey ci wàllum jënd ak njaay ca noonu lañ daal di gis benn vidéo daal di bàyyi ko foofu ci Dubaï daal di dugg ci réewum Sénégal vidéo ba nag daal di nekk vidéo bu salte vidéo bu ñaaw vidéo boo xam ne mboolem askanu Sénégal gaa ngi koy ñaawlu foo dugg ci réseaux sociaux yi moom la ñuy waxtaane ci biir xibaar yi da ngeen ci déglu Serigne Cheikh Dia dana ci indi ay leeral. buñ ci jógee nag ci tàggat yaram lañu daal di tàbbi ginnaaw bi nga xam ne Real Madrid fekki na Liverpool ci final boobu nar a nekk nag final bu nar a métti final bu nar a neex ndax ñaari champion yi di xëccee Ballon d'Or diggante Sadio Mané ak Karim Benzema di ñaan Sadio Mané mu jël Ballon d'Or bi mbokk yi lii mooy li gën a defee ci xibaar bu ngeen taaxal tuuti ñu ñëw ci faram-fàcce ko. mbokk yi jërë ngeen jëf ni ñu leen ko junj woon ci bopp xibaar yi vidéo boobu nga xam ne mooy lëmbee réewum Sénégal te muy vidéo porte à porte vidéo bu salte boobu jaaxal loolu askanu Sénégal ba tax ñu dem Touba fekk fa Serigne Cheikh Dia mu indil ñu ci ay leeral. waaw kay jërëjëf soldat maa ngi lay nuyu di nuyu mbooleem ñi nekk foofu noonu ak ñi nga xamante ñoo ñu bàyyi xel ci compte TikTok bii di soldat Serigne Mbaye Diakhaté muy li nga xamante ne moo xew Dubaï muy mbir mu doy waar moo xamante ni mbooleem ñi nga xamante ne ñooy africain ak Sénégal adduna bi yëpp bi ñu ko gisee seen xol rawante nag africain seen xol métti na lool ndaxte vidéo bi képp ku ko gis da nga am naqar xol da nga xam ne lii lan moo ko jar ci àdduna ndax bu dee alal moom jaru ko li ko waral lu ci bëree bëri mooy réew mu métti bu ñu demee ba ndaw ñi amatuñu yaakaar seen réew ñii di jël gaale ñii di génn ñi nga xamante ni kenn ku nekk yaa nga def loo xam ngir am xaalis loolu lu garaaw la ba demee ba toll foofu nag jàpp naa ne njiiti réew yi ñoo war a jël seen i motokaay jéem a dimbali jeunesse bi xam ne sonn nañ lool liggéey métti na liggéey yomb fi tamit métti na te itam kenn ku nekk yaa ngi xool loo def ngir am xaalis mais il fallait que njiiti réew yi fexee yombal ndaw yi liggéey yombal leen am xëy ba nga xamante ni képp ku bëgg a liggéey mu yomb la man daal jàpp naa ni njiitu réew yi lii war donte ni ñun Sénégalais war nañoo naqar waaye ñoom la war a gën a métti ndax lii toroxal saw xeet la toroxal saw askan toroxal sa humanité toroxal sa lépp daal alal jëruñu lay toroxal